asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi yëkkati ab nuyoo di ko tàmbalee ci kilifa yi nekk ci jataay bi di nuyu mbokk taalibe yëpp di leen balaax te di leen balaax ni ñu ko baaxoo defee rek ci ndigal loo xam ne sëriñ bi moo nu ko joxoon ci fu ngeen dajeeti bala ngeen a laaj kenn dara na ngeen fàttalente li ngeen bokk ba xel yi maase ci dellu si ngeen door a tàmbali seenub liggéey. tey jii nag di juróom-ñeenti fan ci mois de décembre 2023 ñuy amal réunion fii bureau fédéral ci Touba ni ñu ko jàppe woon ca bureau exécutif bale weesu. waxtaan wi nag day jëm rek ci li nu bokk muy liggéey bi ak ndaje yi ñu jëm muy conseil fédéral ak congrès. ci loolu nuy fàttali rek ne liggéey bi liggéeyu yàlla la. ki ko santaane it loolu la ci dige joxe ci itam ay firnde yu wóor layal ko ci alxuraan layal ko tamit ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waxi gaañu baax ni muy liggéey boo xam ne ni ko Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma mi ko sos gisee wuree su ko wuutale ak ba fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee saaba yi nekk ci wetam ñu ànd di liggéey ngir diine wuree su ko wuutale wala ñu yéesale ko bi fi Serigne Touba di ne te mag ñi laxasaayu ànd ak moom te ñooñu ma tudd ñëpp kenn ku nekk li nga taxawal bi nga ko taxawalee ña ca ànd ak yow dem nañ ba àdduna jël leen histoire di leen tudd ci jamono ju nekk nu war a xam nag ñooña lañu am la leen ko may ndax nun itam yoon wii nu jaar te mu yoon wañ jaaroon ñoom bu ñu àggee ci fayu kenn du nu ëppale kenn du nu gën a tonelu àdduna nag daa baaxoo lu fi yàgg mu ràppal la lu fi yàgg mu soppi la lu fi yàgg te taxawuñ ko secret ba ca nekkoon ak la taxoon nit ñi di ca dugg wala di ca jëf dootu ca am loolu yàlla nu ci yàlla musal muy liggéey boo xam ne bu ñu ko dee seet day àddunaa lool comme ni nu ko defee toog ci ay banc tiim ay taabal yor ay ordinateur yor sunuy téléphone di filmer di waxtaan climatiseur bi di tàkk loolu nur na loolu àdduna waaye jamono moo toll foofu Serigne Cheikh gàttandu woon jamono bi jamono xamagut lii kenn jàpp ne lii war naa mën a am rawatina ci yoonu murit lu demee nii mu gàttandul yoonu jamono ngir bu fa jamono accès kenn du nu njëkk ci ñuy doxe ni nga xam ne moom la yàlla gërëm ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam te lépp dëppoo ak jamono. wax na ci ba tàyyi wax yu rëy rëy yoo xam ne nun ñi ñëpp booy na suñuy nopp mag ñi wax nañ na ko ba tàyyi su ma gisoon wenn yoon wu gën a gàtt wu gën a gaaw wu àggale ti ñu ci yàlla dinaa leen ca teg loolu lépp nag du nit ki nga xam ne moo ci bokk wala kiñ ci fal kum ci doon la lay àggale fa gaa yu baax yi àgg mooy sa pas-pas ak saw doxin du sëriñ bi la tànn du mbokki taalibe yi nga àndal di liggéey waaye sa pas-pas ak sa sellal ci li ngay def ak fi nga koy teg mooy tax bu fayu jotee nga fayu te doomu aadama bu nekk bëgg na bu liggéeyee ba fayu jot rawatina ab jullit mu am pay gu doon ndax da koy soxla mu di liggéey boo xam ne liggéey bu dangereux la ndax mën nañoo xool rek ci li fi jaar bi mu sosoo ba léegi nit ñi ci nekkoon ñenn ñu nekk nañ ci doon taxawee ci seenu sellal ak seenu ñàkk sellal ak biñ doxee jamono li àdduna indi nu man cee teg bët ndax liggéey boo xam ne Serigne Cheikh daa wax ne bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nekk ñi ngi ko defaloon ci ñaw kay jaas yi ñuy dugal nit ñi ci diine bi fi Serigne Touba ñëwee ñu defal ko daa xalima
sëriñ Modou Moussa ñëw ñu defal ko ci toolu bu àllarba secret boobu nag fu mu ne ña koy saytu rawatina ña koy jiite war nañoo def attention bu baax ci li ñuy jiite lu mu doon ndax lu sacré la loo xam ne jortuma ne sun borom wala sëriñ Cheikh mi nga xam ne moo ko taxawaloon dana ci bale. ne mën nañ ne moo doon ultime recours maanaam mooy lu mujj li ñu war a mën a jaar ba jariñu ci yoon wi ak ci diine ji ak ci lislaam ji mooy yoon wi ñu mën a bàjj jaar ba jariñu ci nu dox ci nun ñépp nag maase di ci dox ba yàlla dogal ñu jëm si ci sunu fukkeelu congrès bi fédération bi sosoo ba léegi muy responsabilité nag ci kenn ku nekk ci nun diggam ak yàlla ak digganteem ak jaayante gi mu jaayante ngir liggéey ci liggéey bi lépp loo xam ne moom lay def mu sàmm ca ak sellal ndax kat jëf moom lu mu rëy rëy lu mu yéeme ci ñi koy gis sun borom moom bu ko xoolee gis ca lenn lu dul ne dañ ko def ngir moom kese jëf ja du am njariñ ak lu mu rëy rëy nag ak fu ko nit ñi mën a teg du am njariñ kon nag nu xam ne li ñuy def mooy sirrub la saaba yi doon def amee ca lañ ca amee mooy sirrub la ña àndoon ak sëñ Tuubaa doon def ba amee ca lañ ca amee te kenn ku nekk ci ñi ma tudd ña nga àndaloon yoon wa nga jaaroon dem nañ ba àdduna di leen tudd ci seenu njàmbaar waaye yaakaaruñ ko ci woon nag ndax yàlla rek a taxoon ñuy def ndaje yi ñu jëm nag di ndajey nosu di ndajey càmbar di ndajey évaluer ak ndajey sumb ca kanam li nu bëgg a def ci mbooleem xeeti liggéey yi nga xam ne fédération bi sasoo na ngir def ko mu jaadu nag kon nun ñépp nu waajal ko li tàmbalee fii ba ca section ya ba ca sous section ya ba ca daayira ya ba ca membre ya ñépp kenn ku nekk xam dayo bi ndaje yooyu am te dayo bi mu am këyit yi nu sëriñ bi bàyyeel ñu di ko liggéeyee moo ko jox ndaje yooyu ndax mooy ndaje yi gën a mag yi fédération bi di organiser bii dañ ciy càmbar li nu def sumbaat ci li nu bëgg a def beneen bi muy bi gën a mag muy congrès moom day dogal li ñu càmbar ba sumbaat ak juboom ca loola ak ñàkk ak àndam ak ñàkk àndam loolu mooy soloy ndaje yi mu jaadu nag kenn ku nekk boo delloo ca section ba nga jóge li mu laaj ci ay réflexion ay xalaat mu tàmbalee ca daayira yi ca base ba di yéeg ba ci section yi loolu mën a yéeg ba àgg conseil fédéral ñu maase déglu xalaat yépp jóge ci mbooloo yi ngir mën a tënk loo xam ne feek juróomi at incha allah danañ ko mën a jëfe ngir bañ a guddal ñoo ngi leen di gërëm di leen sant di jéggulu ci kàddu yi di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu dimbali nu taw féexal nu ba lii sëriñ bi santaane lam ca jublu nu dugge ca te jëfe ca lu dëppoo akuk bëggam akuk jubloom ndax ñu mën a góob waxtu wu jotee liy meññe wala muy ñore ci gàncax gi nga xam ne moom lañ jëmbatoon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.